bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne ay waxtu yu néew rek moo des ñu tàggalikoo ak moom muy weeru ngëneel woo xam ne mi ngi dem yàlla nañu fi bàyyi buy del si it yàlla nañu fi fekk te sunu borom nangul nu mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne noo ngi ko ci doon def ak mbooleem jaamu yàlla yi nar a defaat yépp yàlla it jaare ci jéggal nu sunuy bakkaar jaare ci it raxasal ñu mbooleem xeeti ñaawteef yi yépp ci suñu muy ñaawteef yi xol muy ñaawteef yi lu mu mën a doon yàlla ñu ko yàlla faxasal ba mu set wicc yàlla mën na ko yàlla nu ko yàlla defal mu mel ne ñi ngi ci njeexital li mu am tomb bu am solo boo xam ne jullit ñépp war nañ cee bàyyi xel muy li ñuy wax asakay muurum koor asakay muurum koor nag bépp jullit boo xam ne as gor la asakay muurum koor war na ko gone sax boo amee alal dees na ko génneel ci alalam su ko amut baayam joxeel ko kay kilifaam asakay muurum koor nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko farataal wax ne ku ko joxe bala ñoo julli ji am nga asakay muurum koor jooju nangu ku ko joxe ginnaaw ba ñu jullee ba noppi jàppal ne dangaa sarxe rek kon tey insha allahu bu weeri feeñee jàmm ku ko nar a génne bu la neexee mën nga koo joxe ci guddi gi ndax ñañ koy jox danañ ko soxla bu weeri feeñee rek mënees na koo joxe koo xam ne jàppandiwu la ci guddi gi it boo xëyee bala ngaa julli ji nga fexe ba génnee ko joxe boroom xam-xam yi dañuy wax ne asakay muurum koor mooy loo xam ne kiñ koy jox sax moom asakay muurum koor war na ko maanaam day mel ne jubluwaay bi dëgg-dëgg lislaam dafa bëgg bis bu mel nii ñépp maasee yëg ne bisu feet la nga xam ne kenn du tumuraanke ndax ñi man bu kenn ku nekk génnee jox ñi mënut maanaam bis bi du metti ci ñoom danañ am lañ ca war a def kon kenn ku ci nekk war koo bàyyi xel muy lu am solo nag kon waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a joxe wax naa ko sànq buñ ne weer wi feeñ na ba keroog ñu julli ji rek mënees nga ko fay joxe ku ko joxe ginnaaw julli gi du tax mu wàcc la nag bu jullee bu noppi du tax mu wàcc la waaye boo ko joxee ginnaaw julli gi it dangaa sarxe rek dangaa sarxe kon lu am solo asakay muurum koor bokk ci yi nga xam ne dafay tax way ñàkk yi seen mettitu ñàkk dana wàññi ko ci bis boobu waaye asakay muurum koor bokk ci yi nga xam ne caaxaan wala rëcc yi jaam bi doon def ci biir weeru koor asakay muurum koor jooju daf ko koy raxasaaleel yóbbaaleel ko ba mu set wicc dañuy wax ne sax nit ki bu wooree ba koor gi jeex te génnewut asakay muurum koor kooram gi dañ koy aj du yegg waaye su ko génnee rek koor gi daal di yegg te weer wu lëmm nag nga di ko xiif di ko mar ngir yàlla ba dem ci benn bis benn mbir rek dox sa digganteeg sa koor yegg loolu moom kenn ku ci nekk ci nun yàlla nañu ci yàlla musal dara àdduna jëru ko kon nit ki war cee góorgóorlu bu baax a baax ba man koo joxe ndax weer dafa yàgg nit ki mën na cee wax baa mu def ci loo xam ne ay rëcc la te ba mu jàllee mën naa am mu di ko tuub waaye jàppal ne su la fi weer wi fekkee ba jeex ak jàmm rek boo joxee asakay muurum koor man ngaa rafet njort ci sa koor gi nga doon koor jàpp ne sunu borom subhanahu wa taala dana la ko nangu kon lu am solo la asakay muurum koor nag lu war la
loolu borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci borom ñeenti ngir yépp moo xam ngiru imam Malik mi nga xam ne ñun ci la ñuy dund ci la ñuy attewoo wala ña nekk ca mazhabu imam Abu Hanifa wala ña nekk ca imam Shafii wala ña nekk ca imam Ahmad ibnu Hanbal kon ñoom ñépp dañ koo jàppe mu nekk lu war waaye nag mu nekk lu sax ci alquran nekkin lu sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran moo ne qad aflaha man tazakka laay jooju boroom xam-xam yu bari wax nañu ne azakay muurum koor moo ko tax a jóg qad aflaha man tazakka waaye itam wa ma aataakum rasulu fa xuzuuh alquran moo nañu yonent bi lu mu leen andil rek na ngeen jël loola waaye wa ma nahaakum anhu fantahu waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu digal asakay muurum koor kon jullit yépp war cee bàyyi xel moo ko faratal ci noonu sallallahu alayhi wa sallam kon nit ki ko man mu génneel ko boppam moom asakay muurum koor su fekkee am ngay njaboot te mënuñu ko nga génnewaale leen ko su dee nag say njaboot mooy ñi mesure gën nag lañ wax waaye koo xam ne muskàllaf la moom mesure na moom moo koy génneel boppam waaye doom yi nga xam ne mesure gëñ ak say soxna ñi nga xam ne sa dund moo leen war yow la war nga génneel leen ko soo ko manee say soxna doonte ñoom dañ ko war a génne waaye boo leen ko génneel it mu baax moom asakay muurum koor nu muy toll nan lay toll bu dee ci xaalis ñi ngi koy nattale ñaari téeméeri dërëm kenn ku nekk bu dee ci li ëpp ci li ñu dunde nag moo xam ci ceeb nga ko génne wala dugub ñaari kilo ba ñaari kilo liibar daal mooy li gën a wóor moom mooy li gën a wóor ku ko génne dana la wóor ne mat na sëkk moom dana la wóor ne mat na sëkk kon koo xam ne yàlla dogal na ceeb la am na ko ca génne ku am dugub na ko ca génne te teel koo joxe ndax ñi ngi koy jox dañ koy jariñoo bu dee ne ñoom dañ koy wecc ku waat man koo jariñoo dañ ko jariñoo bu dee xaalis la it nga teel leen koo jox ndax bis bi dara bañ leen cee raw waaye boo bàyyee ba yëf ya sori lool nga xam ne lu waay doon fàggu na ko ña ko mënut moom fàggooguñu boo leen ko joxee ca waxtu woowu it day fekk fàggu daanaka xaw naa wees kon ñu teel leen ko jox loola mooy la ca gën te mooy la ca ëpp solo kon asakay muurum koor mi ngi noonu jullit bu nekk war cee bàyyi xel xam ne ndigalal borom bi subhanahu wa taala la ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu mën a defaral ab jullit la nit nag lépp lu ko mën a defaral addunaam man koo defaral alaxiram war naa góorgóorlu ca loola bu baax a baax bokk yi ma jeexal nag ci bu ñu tollee ci weer wii muy weeru koor coow yi day bari lool ci weer wi te yeneen weer yi doo ko dégg lu ko waral mënees na cee wax lu baree bari te jullit ñi war cee bàyyi xel li wér te wér mooy réew mu nekk seen gisug bopp doy na leen ndax boo nee ña ko gis Makka mën nañoo sukkandiku ci ñoom ba wori am na ñu nangu loolu waaye nun ak waa Makka bokkuñu jant mën na day fenk foofa diir bu yàgg doo ko fenk ci nun ñoom ñu nekk ci guddi diir bu yàgg ñun ñu soog a dugg ci guddi ba ci yeneen dëkk yu bare yoo xam ne seen mbir noonu la demee
te li ci xorom mooy ñi koy def ñoom dañoo jàpp ne Makka rek moo di am réew wala foofa rek lay jullit nekk. tey boo demoon Siin baa nga dem Indonésie réew mu bari ay jullit la réew mu bari ay jullit mooy réew mi ëpp ay jullit ci àdduna bi Indonésie. léegi foofa léeg-léeg ñu ne waa Makka ne woor nañ te ñoom duñ déclaré ne woor nañ ndax gisuñu weer wala ñoom ñu gis weer Makka ne gisuñu weer te ñi koy def ñoom daal bu Makka waxee rek la ñuy déglu su doonte ne su ko Makka gisee ñu woor su ko Indonésie gisee ñu woor sax ñu mën koo dégg waaye mu dem nag ba yóbbu ci ñu baree bari ci ak rëy weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu wax nañ ca war a def moo ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi su ngeen ko gisee na ngeen woor su ngeen ko gisee na ngeen wori loolu yomb na loolu amul lenn luñ ciy détaillé ñi nga xam ne nag dañuy jëfandikoo ay jumtukaay ngir xool ko weer wi moom jugut ci asamaan si saa soo yoree jumtukaay bu lay may nga gis ko muy bëccëg a guddee ci yam soo ko xoolee di nga ko gis jugu fi mi ngi fi jugu fi ginnaaw ñun gisug bët lañ ñu wax ci mësëb Maalik mii ñu nekk gisug bët mooy na nga ko teg sa bët bokk yi ñu xam ne lislaam nag kenn du ko dénkaane diine kenn du ko dénkaane ci mbedd mi da ngay jàpp ci lu wóor mu doy la sëkk te nag wóor moom lu ci gën a doy bët maa gis amul maa ko gis amul lu ko gën a doy ci tàmbali koor gi am na ñu ne weer wi gis nañ ko Louga waa xanaa Louga moom bokku ci Sénégal Louga gii nga xam ne doo ko daw mukk waxtu woo yëgul xanaa moom bokku ci réew mi Louga rek lañ ko mën a gisee ci réew mi yëpp ak ni mu toll ci koor gi ñu ne gis nañ ko Mali ñoom daal day mel ne dañoo yor seeni gis-gis yu bari fu ne rek ñu ne gis nañ ko fa sëñ bi lislaam kenn du ko doxee noonu diinu ju selle ni lislaam selle amee solo ni lislaam amee solo kenn du ko caaxaane nañu def yitte ci bàyyi xel suñ nee feeñ na ñu gis ko nu woor suñ nee feeñ na ñu gis ko ñu wori jeex na amut leneen lu ci yokk dara yokku ci waaye yor sa jumtukaay di ko xool te ne weer wi ma nga ne gis naa ko boo ko xoolee gis ko ci jumtukaay soo ko xoolee gis ko te li wane njuumte li mooy ñi ne woon weer wi feeñoon na ci koor gi ci àllarba ja maanaam benn fanu àllarba ñi wooroon benn fanu àllarba talaata bii jàll ñiy topp weer wi bañ xëyee suba gis nañ ko talaata ci suba ñi koy topp gis nañ ko muy xëy weer wuy xëy ci ñaar fukk fan ak juróom-ñett ndax kenn mës na ko gis kenn mës ko gis amul ci àdduna amul fenn weer woo xam ne it ñoom ñi wori tey nee nañ tey lañ wori xëy na am na fuñ ko teg waaye démb laa wax démb li xam-xam maye ci àdduna bi ñu nekk réew mu mën a gis weer démb mu dul Amérique amul te Amérique gisuñ ko fa xanaa loolu kay mooy li gën a wér li gën a wóor gis ko bët amul kon jullit ñi nañu bàyyi xel ne li ñuy caaxaane mbirum yàlla la du seen mbirum bopp xam nga weer moom daa nekkut ci disposition yi kenn yàllaa ko yoral boppam regleel ko boppam teg ko ci yoon wi muy jaar waxtu wam war a génn mu génne ko
alhamdulilah ba nekkut ci ay loxo loolu moom lu ñu war a sant yàlla waaye am na ñoo xam ne bis bu weer wi nekkoon ci seeni loxo moom adduna si lee bu tukki wala jant bi nekk ci seeni loxo lislaam kenn du ko caaxaane lislaam it kenn du ko fortaatu da ngay jàpp ci lu wóor mu wóor ni li nga jàpp wóor na leneen lu waay jàpp nag bàyyee ko su fekkee nanguwute ñëw ci li wóor yàlla nañu yàlla defal ak dégg akuk topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin